jere ngeen def mbokk yi nuy nañ leen ziar leen di lay wax ngeen abonou bax kay ben jangal leen bëgga def ci ahmed khalifa ngass ben émission bu mu doon def fele sa santé fi mom nak mu xam leen 2024 dal ki di maram fay sall man na posé doon candidat nak mom nak lañ nañ ci wal 3e mandat bi dal mais dal mom néna gis na maram fay sall man na posé candidat boy ñu bokk diglu ko ma gay dafa mel la deg ñu bu baax de papa kan nga wax na mo wara présenter 2024 dana bari ñu ko wonel bari la ñu man ci la bu mais atta papa ahmed khalid fagnas est ce que mram fay sall dafa wax na dafa bëgg nek candidat dañ koy bëgg lo ku koy bëgg lo mais mom est ce que bëgg na nek candidat mais papa li ngay wax xana ay kaf la nek kon ok ñoko diglondo khalifa ahmed niass neena nak maram fay sall 2024 dal réalité bi dal mom mo wara poser li nga xamantene ci na mom modi candidat wax ji mu wax nak dama lay laaj ci yow ci commentaire yi nak nga ko gisee na 2024 dal maram fay sall mo wara poser li nga xamantene ci modi candidat nak mu don luy jaaxal ñepp